bismillahi arrahmani irrahim lam yakun nekkul alladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla min ahlil kitaabi te mooy ahlu kitaab chrétien yawut wal mushrikiin ak way bokkaale ñeeg yàlla jaamukati xiram ya niki arab yi waa Makka ak ñuñ nekkuñu mun fakkiina di dañ ci loolu ñu ne ci la ñuy continuer ca la ñu nekkoon xataa taatiyahum ba dikkal leen albayinatu pro bu bir bi mooy lan rasulun ab yonent dikkal leen mooy muhammad alayhi salaatu wassalaam min allahi koo xam ne yonent ab yonentam fa yàlla la départ mu dikkal leen yetloo ma ngi jàng suxufan ay téere mutaharatan yu ñu laabal benn caaxaan du ca nekk dëggu kese ca ne fiiha nekk ca kutubun ay atte qayyimatun yu jub xocc yoo xam ne kenn du ko fekk ci téere budul moom wa ma tafarraqat tasaaroowut taqlikoowut alladina utul kitaaba ñi nga xam ne ñoom la ñu joxoon téere bu jëkk taqlikoowuñu ci gëm koog ñàkkoo gëm illa min baadi ma jaatuhum lu dul gannaaw ba nga xamee ni dikkal na leen albayinatu pro bu bir moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa alquran ci boppam mi nga xam ni mujizaat yaa nga ci wa ma umiroo santeefu leen cët seen téere ya illa li yaabudullaha lu dul nañu jaamu yàlla wéetal ko muxlisiina lahu diin ñu di ko sellalal diine ci bokkaale bancane loolu dong kat la ñu leen fa sant xunafaa ñu nekk ñu jub xocc ci diiney ibrahim alayhi salaam ak diiney muhammad ji bu dikkee loolu la ñu leen santoon de wa id qaala isa bnu mariama ya bani israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min altawrati wa mubashiran bi rasulin yati min baadi yasmuhu ahmad maa ngi leen di birale yooneen buy dikk sama gannaaw tudd ahmad bu boobaa gaaw leen topp kon loolu la ñu leen santoon wa yuqimu salaata te ñu santoon leen ñuy jubal julli wa yutu zakaata te ñuy def asakay alal loolu la ñu leen santoon wa zalika loolu mooy diine ju lamboo julleeg sant yàlla ak wéetal asaka alal ak wéetal yàlla noonu loolu diinul qayyimati mooy diiney mbooloo mu jub mi diine l'islam mustaqim inna alladina kafaru ñi weddi nag min ahlil kitaab ci ahlu kitaab yi yahud yi ak chrétien wal mushrikin ak mushrikin yi bokkaale yàlla niki arab yi noonu ci seen jamono ñooñu ñëpp fii naari jahannam safara jahannam la ñuy dëkk xaalidina fiha ñu di ca sax faw ulaika ñooñu hum charrul bariyati ñooy ñi yees ci mbindee fi yàlla yi inna alladina amanu wa amilu salihaati wóor na ni ñi gëm yàlla ak yonentey jëf-jëf yu baax ulaika hum xayrul bariya ñooñu ñooy ñi gën ci mbindee fi yàlla nañ ca bokk jazaauhum ñooñu seen pay ëllëg inda rabbihim fa seen boroom mooy jannaatu adnin ay ajjanay sax faw yoo xam ni du sanc buy gent foofa nekkul alaxira tajri yooyu day daw min taxtiha ci ronu kër ya lanhaaru ay dex mooy daw ci roni kër ya dox yi tudd na leen ci suratu xitaal fiha anhaarun min maa in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yataxayar taamu wa anhaarun min xamrin laddatin lishaaribin wa anhaarun min asalin musaffan nee na dex yoo xam ne ndox mu neex lu sell lay doon ak dex yoo xam ne soow lay doon soow mu këleer meew mu set wëcc ak dex yoo xam ni sàngara lay doon sàngara si àjjana nag moom buñ ko waxee nu tiit ndax sàngara si àddina mooy tiitloo waaye tur dong la ñu bokk foofa laa fiihaa xawlun wala hum anhaa yunsafuun doonul sàngara si soppi xel kenn du ci jóge jële mandité day neex rek naan gu gën a neex la waaye nag xamru mooy turam aywa bu ñeenteel bi min asalin musaffan lem gu sell lu ci ne la ca yàlla dencal waa jana dex yu dul jeex lay doon waaw mu ne su la wax nit luy neexalub dëkk yu passé yooyu waaye la fa àjjana ak li fi àddina tur wi rek la ñu bokk de comme safara àjjana safara àddina tur wi rek la ñu bokk waaye laa ilaha illallah nee nañu ferñeentam bu duggoon ci àddina lu fuy tooy day wow fi saasi benn kon kat tur wi rek la ñu bokk kon xaalidina fiha abadan te dañ fay dëkk faw radiyallahu anhum wa radu anhu yàlla da leen a gërëm ci seen jëf yu baax ñoom it gërëm nañu yàlla ci payam gu mat loolu nag zalika loolu melawu tax
yàlla gërëm la nga di ko gërëm loolu liman xashiya rabba ku ragal boroomam loolu la am yàlla na ca bokk liman xaafa iqaabahu fantaha an maasiya koo xam ne jàq na mbugalu yàlla tax mu yem bàyyi la yàllay tere kooku nee na loolu lay am kooku kon yàlla na ci yàlla boole bismillahi arrahmani irrahim lam yakun nekkul alladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla